asalaamaaleykum gars yi nuyu naa leen daleen ak jàmm ci Sen Sport 221 coupe du monde la ñu koy dooree muy coupe du monde U20 bi ñuy amal jamono bi foofu la ca Argentine Gambie démb dafa wane taxawaay bu am solo dal di am ndam ci match bu njëkk digganteem ak ñi di waa Honduras la Gambie ko dóor ñaari bal ci benn ki ñuy wax Adama Bodian moo marqué ñaari bal yëpp Gambie nag nekk équipe boo xam ne bu dëgër la bu taxaw bu ngeen fàttale ko ci CAN U20 bi moom la Sénégal final loon gone yu xaraña fa ne yu mën a football lool voilà bu ñu xoolee démb ñoom football nañu dugal nañu ay bit amaana voilà mel na ni ñoom daal seen équipe boobu war na mën a dem fu sori ndax kat lu ñu gis ni ki démb seen xarañteef moom wane nañu ko bu baax a baax xëy na dinañ bëri dañu wax ne adversaire bi Gambie am démb ak bu Sénégal bi duñu benn waaye loolu ci mën a dégg ñoom ni ñuy footballee noonu la ñuy marqué ay bit Afrique nag dañuy dem foofu la ci coupe du monde yi léeg-léeg di football match yu baax waaye marqué ay bit léeg-léeg dafay nekk seen i jafe-jafe Gambie démb wane na yoon bi ndax match bi mu def ak li nga xamante ne mooy victoire boobule ubbil na ko buntu ba fi mu ne nii bu amaatee beneen ndam mën na dundee yaakaar ngir war a mën a qualifier ci li nga xamante ni voilà moo aju ci wàllum dégg nga maam beneen round bi kon loolu mooy ndam lu am solo li nga xamante ne Gambie am na ko. léegi nag mu war a jouer match bii di ñëw digganteem ak ñii di waa Corée du Sud voilà ak ñii di waa France kon France la war a am ak Corée du Sud loolu mooy ñaari équipe yi ko dese donte ne ay équipe yu baax lañu surtout France waaye France googu de sax moom match bu njëkk xam nga da koy ñàkk kon match boobu dañoo war a dox seen diggante Gambie du yomb benn yoon loo ci mën a dégg daal ndam lu am solo la Scorpions daal di am ni ki démb seen digganteeg ñii di waa Honduras comme ni na ko waxee Adama Bodian moo marqué ñaari bal yëpp Newcastle United dafa qualifié ci li nga xamante ni mooy Ligue des Champions phase de poule yi maanaam moom lii di play-off sax fa jaar dafay dem directement ca phase de poule yi loolu nag nekk lu am solo voilà muy loo xamante ni lu diir bu yàgg lañu ko liggéey Newcastle ba mu gëj a dem Ligue des Champions kenn xamul kañ la ren ji nag ñu daal di def li nga xamante ne mooy saison bu baax a baax ñetteelu place bi la ñuy jël foofu moom gars yi mënatuñu leen dab Newcastle fi mu ne nii mooy jël ñetteelu place bi kon fi mu ne nii ñeenteelu place bi moo des te ñii di Manchester United moo koy xëccoo ak Liverpool te United sax de moom benn poñ rek bu ko amee mooy affaire bi jeex na match nul bu ko amee digganteem ak Chelsea parce que dafa war a jouer ak Chelsea ci alxames bi bu fekkante ne daf ci jëlee match nul wala victoire moom maanaam dafay daal di qualifier ci Ligue des Champions yi kon Liverpool fi mu ne nii yaakaaram bëreetul torop ngir mu war a mën a qualifier comme ni ñu leen ko waxee moom Manchester jiite na ko ñetti point waaye itam Manchester di ut benn poñ képp ngir qualifier bu ñu sukkandikoo ci li nga xamante ne mooy tableau classement bi. coowal Vinicius Junior démb am na xibaar yu ci bees bii dal dinañu dàq lu toll ci juróom-benn arbitre yi nga xamante ne ñoo nekkoon ci VAR ba voilà loolu nag nekk loo xamante ni nañu jéego bu njëkk la ngir war a mën a xeex li nga xamante ne mooy wàllum racisme ndax kat li ko indi nee nañu arbitre yi nga xam ne nekkoon ci VAR bi ñoom dañoo def erreur ndax kat erreur bi ñu def mooy ki nga xamante ni mooy arbitre central bi mu laajte waa VAR bi ngir ñu wan ko li nga xam ne mooy jot a xew ñoom image bi ñu ko wan mooy image bi nga xam ne moom la Vinicius Junior dégg nga maam di biti loxo ki nga xamante ni mooy Duro léegi nag comme noonu la demee moom image boobu képp la gis moo tax mu jàpp ne kii di Vinicius Junior moo dal di def li nga xamante ne mooy attaque bi wala moo gaañe te am na lu ko jiitu image yi ko jiitu moom wane ñu ko mooy ki nga xamante mooy Igor Duro dafa dal di xoj kii di Vinicius Junior ñëwee ko ci gannaawam voilà am na daal ay mbir yu xew yoo xamante ni gars yi mujj nañ gis image yi léegi nag ñu ne ana lan moo tax VAR bi ka fa nekkoon wala ña fa nekkoon wane wuñu ko léegi moo tax arbitre bi nga xamante ne moo géré woon VAR bi ak ña ko doon jàppale ñoom ñëpp la ñu boole dàq voilà moom ki nga xam ne ñu ngi koy wax Iglesias voilà Iglesias la tudd moom arbitre boobule ànd ci ak yeneen juróom bu ñu leen di xool juróom-benn kon la ñuy doon ñoom ñëpp la ñu boole dégg nga maam dàq maanaam bu fekkente ne dana leen jox wàllum liggéey ci arbitre itam xañ na ci beneen place lay doo waaye waar ba moom dootuñu fa toog loolu kayiti xibaar dal nañu koy indi voilà te loolu arbitre yooyu ki ñuy wax González ci la bokk voilà loolu nag nekk erreur yoo xamante ñoom def nañu ko xam erreur la wala ñoo ko tey loo ci mën a dégg jur na coow lu baree bari léegi nag li nga xamante ne mooy fédération bi dàq nañu leen niki biig comme ni ko kayiti xibaar dal di indee te mbir mi dafay wéy dinañu def ay càmbar ci li nga xamante ne moo nekk ci ginnaaw yëpp ci enquête itam dinañu ko def voilà xool li nga xamante ni moo waral ba loolu yëpp doon xew ndax ay image la yoo xamante ne dafay ñaawal deru La Liga bi moo taxit tàmbali nañ ciy jël jéego comme ni ko kayiti xibaar yi daal di indee. ki nga xamante ni nag mooy Jules Koundé di défenseur FC Barcelone moom ubbi na bunt yi ngir dem loolu la kayiti xibaar biral ki nga xamante ni sax mooy Gerard Romero daal dina koy dëggal mu ngi xam ne ne kat ki nga xamante ne mooy dégg nga maam Jules Koundé nekk défenseur bu Barcelone nga xam ne benn saison képp la fa defagum moom pare na ngir dem ndax kat moom voilà moom daal kontaanul trop ci position bi nga xam ne dañ koy football la xam nga moom bu ñuy xool li ëpp ci saison bi da koy jouer comme ab latéral droite loolu nag neexul ko moom voilà benn ñaareel bi voilà moom pare na ngir déglu li nga xamante ne mooy ay offre ñu ñëw bu fekkante
ne voilà ba am na offre daal yu ñëw yoo xamante ne dal na xel moom su boobaa moom mën na dem loolu moom amul ci problème ndax nee nañu sax am na waxtaan boo xam ne dox na digganteem ak ki nga xamante ne mooy Xavi Hernandez bi leen di tàggat voilà moom daal dina koy jox li nga xamante ne mooy kàddoom fi mu ne nii daal moom amul problème ngir jógee foofu la ci Barcelone bu dee ay offre yu am solo ñëw na amaana dina dem xëy na dañu ko garantelul place am ci wàllum axe central bi comme ni leen ko waxee Barça fan yéene waxoon naa leen fi ni faw am ko dem ndax bi ñu waxee ne kat dañuy signé défenseur Athletic Bilbao boobu nga xamante ne déggoon nañu ba noppi ba def visite médicale bi waxoon naa ne faw am ñu dem ndax Christensen mu ngi fa ki nga xamante ni mooy dégg nga maam Araujo mu ngi fa voilà ba ci ki nga xamante ni sax mooy Eric Garcia moom itam ay mbiram war nañu ko càmbar ndax dina fa dem day dem wala day toog ndax moom it bu ñuy xool li ëpp ci saison bi jéewul maanaam li ñu jëlee ay central bari nañu te it képp koo xamante ne teg nañu ko ci marché bi war nañ ci man am koppar loolu nag kon ki nga xamante ne mooy Jules Koundé yombal na ko ndax kan moom nee na amul problème ngir dem bu offre bu am su la ñëwee moom dina dal di dem comme ni ko kay di xibaar dal di indee tënk la woon ci xibaar continuer leen di suivre Sen Sport 221 the best sport news channel